ngi mel ni ku ñu tànn ci seen biir jagleel ma mu mel ni may góor gu ëpp chance ci am lu kum soxna. internet Nouvelle Vision TV ñu ngi leen di nuyu di leen ziar bu baax comme ni ñu koy faral di defee sama émission waxtaan tey nag dama dalal kenn ci sama invité tey mu nekk ndaanaan ci musique Sénégal ñu ko doon ko dégg loolu nag mais mu ñëwaat ak Aliou kooku mooy Mame Balla. Mame Balla nuyu naa la. salaamaaleykum soxna Maada maa ngi lay ziar bu baax di ziar képp koo xam ne nii yaa ngi seetaan internet Nouvelle Vision TV di wax salaamaaleykum soxna Maada. le revenant. waaw gis nga. alors Mame Balla ma bëggoon xam fan nga nekkoon ak ci lan nga nekk. ak actuellement la nga nekk di pare nii. waaw fi ma nekkoon dama tukki woon. dama demoon bitim réew. nekk naa nag ci place yu bari yu différent ci moo xam Hollande Angleterre ba Amérique ak fu nekk dem gëstu ji parce que xam-xam moom jar naa dem ba Chine wuti ji ko ci li ma nekkoon nag du woon ci leen lu dul xool lan la mën a indil sama askan mooy dem jàng ji dem defi ji échange culturel parce que ci culture laay yëngatu dem gis ay yeneen gis-gis yu bees ci wàllum développement ak lépp loo xam ne ni rek réew daf koy soxla pour réew mën a jëm kanam donc ci loolu laa nekkoon temps yi ma nekk biir Europe yëpp ci musique aussi ak ci ay spectacle yi nga xam ne nekkoon naa ko fa ak ay yenn enregistrement yoo xam ne def naa ko ci côté international ak yooyu donc loolu mooy li nga xam ne vraiment moom laa demoon sàkk ji bitim réew. ok boo bëggoon xam tey jii nii lan moo la motiver tey nga ni dangay dem beneen dëkk jàngiwaat li nga xamante ni mooy sa musique. waaw parce que su fekkee ne dañ laa dénk baatu askan bi xam nga dafay yoon lépp looy wax ak ñoom mu nekk loo xam ne ni day méngoo ak dëgg dafay yoon itam ñii toog di la déglu nga mën a indi xam-xam bu bees pour ñoom ñu mën a gisee neneen donc da ngay gis ne képp ku bëgg xam-xam ku nekk nag faaw nga génn dem jàng ji xooli ji leneen lu amul sa réew wuti ji leneen lu amul sa réew su ko defee soo ñëwee nga mën leen a indil loo xam ne nii vraiment dina leen mën a jariñ dina leen jëlee ci étape bi ñu nekk pour yóbbu leen ci beneen étape donc loolu moom ma motivé ma dem bitim réew pour jéem a dem gestu ji waaw. ok bi nga demee foofu tamit xawul metti ci liggéey bi yooyu. waaw mais amul fenn fu muy yombee lu yomb rek nooy na te lu nooy wax dëgg fa yàlla du dëgër. donc mais ay nu mu koy waxatee ay africain lañu donc africain bi moom ñëpp xam nañ ko ci muñ. te it yàlla dimbalee nañu tarbiyewu nañu ba pare avant ñuy génn fii dem je pense que ne àdduna jàngal nañu loo xam ne mën na noo nekk fu nekk te it jox nañu benn éducation boo xam ne nii aussi fu ñu dem fu nekk rek mën nañ fa bokk te it yàlla may nañu bi ñuy nekk fii ñu ko doon takkaleel suñu bopp ba nga xam ne feneen fu ñu demit xam nañ vie wu takkale donc da ngay gis ne suñu doxee ak suñu xel te bañ a yàkkamti rek war nañ cee mën a génn mais lu metti moom mënta ñàkk parce que fépp la am lu metti moom mënta ñàkk parce que lépp looy dugg moom faa mu am jaar-jaar waaw mi ngi noonu moo tey fans yi bi ñu ñëwee bi ñu gisaatee Mame Balla kontaan nañu parce que da nga ñëwee beneen façon quoi voilà léegi man dama bëggoon xam tey jii nii est-ce que tey jii doo am maanaam benn absence comme tey sa public bi nga xamante ni bàyyi woon nga ko fi ñi nga xamante ne ñoo ci nekkoon jeune tey ñëwaat ba tey waaw en fait mënta ñàkk parce que bàyyi day jékki-jékki sax bàyyi jabar bàyyi doom ak yépp dem mais na fexe ba su dellu see indi njariñ loolu moom mooy njariñu dem bi parce que li nga gën a bëgg faaw nga bàyyi leen soo bëggee réussir mais bàyyi leen boobu noonu du danga leen a bañ bàyyi leen boobu noonu du dangaa doyal si ñoom mais danga leen a yéene lu ëpp li ñu nekkoon moo tax su ma fi nekkoon ci li ma nekkoon rek laay nekk et je pense que ne war naa mën a joxe lu ëpp ci li ma nekkoon mais faaw kon ma nekk ci sama bopp pour mën a préparer sama bopp ba nga xam ne lii su ma ñëwee vraiment dinaa xam ne lii ma leen di jox tey moo gën foofu la ma leen joxoon ba tax ñu bëgg ma et te ñoom it loolu la ñuy séntu si ñun donc pour man regretté wu ma benn yoon lan moo tax ma génn dem regretté wu ma benn yoon silence bi nga xam ne nii moom moo tax parce que xam naa ne jàngat naa bu baax a baax donc wute naa ak Mame Balla bi woon waaw. nga dem bàyyi fi musique ak bi nga ñëwaatee ban évolution nga gis tey ci musique Sénégal. ci musique Sénégal mënumaa wax ne évolution dafa am su ma waxee rek te yàlla tax parce que bi ma fiy jóge laa fi gënoon a bàyyi musique bi ma dellusee
bi ma fiy jugee mënoon naa lem ay musiciens yu bari yoo xam ne nii ci seen diggu doole lan nekkoon te bi ma ñëwee gis naa ne nekkatuñu ci seen diggu doole parce que man pour ma ne mi ngi avancé mooy ñi ma fi fekkoon damay fekk dem nañu bu sori mais day sooy wax benn musicien ngay lim wala ñaari musicien ne vraiment avancé nañu ci ñaata musiciens yi nekkoon biir Sénégal ñoo xam ne ñi ngi am ay gàllankoor donc ça veut dire que ne am na jafe-jafe bu am jafe-jafe bi xaw ma ndax ci ñoom la wala jafe-jafe bi xaw ma ndax ci nit ñi la mais ci li ma mën a wax mooy que ne musique bu Sénégal avancé wut par rapport ak ñun li ñu am expérience bi nga xam ne xamoon nañ ko ci côté musique benn ci côté forme musique yi ñu imposé xam nga su ma xoolee mooy ambiance rek la ñuy dund actuellement mais musique carrément da ngay tànn yenn musiciens yu la koy jox kon ku mel ni ñoom Yoro Ndiaye xam nga tey ñoom ngay mën a déglu seen acoustique li ñuy wax ñoom Papa Cheikh ñoom Frère Guissé Cheikh Lo xam nga da ngay tànn ñooñu nga xam ne da nga naan su ma bëggee déglu musique damay dem toog pour déglu mais soo bëggee ambiance am na ñeneen ñoo xam ne ñoo fi nekk pour ambiance mais côté ambiance bi dafa dominer trop côté musique donc ça veut dire que kon musique moom mi ngi vraiment reculer loo xam ne ni war nañ ci liggéey parce que man li ma gëm mooy ambiance mën na am mais nan ko teg ci kaw musique ba tey harmonie yi ñuy jox nit ñi mélodie yi ñuy jox nit ñi technique yi ñuy jox nit ñi ba pare thème yi nga xam ne ni moom la ñuy jox askan bi parce que musique loolu yëpp la ëmb mais su fekkee ne am na benn ci yooyu bu ci manqué rek mooy musique bi mi ngi soox am na gàllankoor su fekkee lu ci ëpp bari wayetuñu ci thème yoo xam ne nii thème bu ñor askan bi la wala leen di jëmale kanam te loolu moom moo doon base musique parce que bu njëkk ni ñu koy tëggee amul woon solo mais liñ doon wax ci biir moom la nit ñi mën a jëriñoo ni ñu koy tëggee mënta jëriñ kenn dara mais li ñuy wax ci biir moom mooy jëriñ nit ñi donc nag su fekkee ne loolu nga xam ne mooy ruuwu musique bi moom moo feebar mooy li ci des yëpp feebar la waaw. voilà mais tey dama gis ni xale yi léegi dañu jug jël musique. waaw. tëb rek ni dañuy way. alors que yéen ñi nga xamante ni nekkoon ngeen fi yàgg ci loolu. ngeen yàgg cee liggéey. di lancer message yoo xamante ni day jëriñ askan wi. tey lan nga leen di conseil ñoom jeunes yi nga xamante ni ñu ngi doog a dugg ci musique bi. waaw da nga koy gëm bëgg ko nekk ci ba pare nga musique en fait nit da ngay am plan ba pare da ngay am engagement ku nekk nag ak sa façon engagement boo xam ne ñenn ñi seen bopp rek moo leen yitteel ñenn ñi nag daa am lu ñu yëg biir Sénégal ba ne man faaw ma nekk waykat donc nag pour man li may conseil jeunesse bi mooy faaw ñu engagé wu ci lan ci ne jafe-jafe yi nekk ci réew mi ñun ñoo ci mën a wax ba jafe-jafe yooyu deñ te jafe-jafe yi réew mi mooy askan bi ci boppam askan bi ñooy jafe-jafe réew mi parce que askan bi kenn ku ci nekk soo toogee sa néeg suñ la laajee nan nga rêve mel ka ngay wax soo xëyee doo xëy ci loolu soo xëyee ci leneen ngay xëy xam nga tey jii supposons suñu waxee ne jigéen bu nekk ban façon ngi jëkkër nga bëgg danaa yii man de benn Baye Fall bu am yërmande moom laa bëgg koo xam ne nii vraiment yërëm na ma te dina ma mën a taxaw nga ne góor mu ne la benn Yaay Fall laa bëgg bu yem bu toog mais suñuy génn di wuti jigéen duñu dem ci ñooñ dañuy dem ci yenn lieux yi nga xam ne nii gars yu zaayre fa la ñuy dem wutee ji fa gel copains yi ñuy dem wuti ji tamit même chose léegi après yow li ngay rêve te di ko ñaan yàlla doxaloo ci boobu kii loo yaakaar pour nga am da ngay faussé yow yaay te yaa faussé sa bopp donc nag da ngay gis ne jeunesse bi nanu engagé wu waxtaan ñoom ci seen biir parce que problème bi ci seen biir la nekk kenn ku nekk su xëyee na xëy ci li doxal réew mi kenn ku ci nekk su xëyee na promise boppam ci ne du ma def dara loo xam ne ni méngoowul ak li yoon santaane méngoowul ak lu diine santaane changement day am su boobaa kenn du corriger kenn su boobaa soxla wuñu prison yi parce que ku nekk di nga jomma def li lay yóbbu biir prison yi xam nga donc pour man foofu la waxtaan bi nekk foofu la communication bi nekk dafa neex nag ñu jaarale ko ci musique parce que moo gën a yaatu pour nit ñi déglu la kon ñun ñi nga xam ne ñoo ŋànk musique bi dañuy wax liy jëriñu askan bi ngir yàlla te ñu bàyyi rek di jëriñoo askan bi. c'est important ñu gis ni fan yi nag dëkk bi jaxasoo na loolu violence bi nga xamante ni moo fi am reyaate bi tey yàlla def ni yéen ngeen bokk ci ñi nga xamante ni da ngeen di wax askan wi di leen déglu ma bëggoon xam tey ban message nga mën a lancer ci nga xamante ni moo fi am parce que dëkk bi léegi tàng na tàng boo xamante ni doy na waar en fait du Sénégal bi ma xamoon démb du Sénégal bi ñu doon ndamoo Sénégal bi ma gis du Sénégal bii lañ doon rêvé pour am parce que ñun ñëpp dañ ñoo xamoon ci dëkku teraanga
teraanga nag mooy que ne yaatal nit ki ak dalal soo xoolee li xew Kaolack metti na trop ku bàyyi réewam bàyyi léppam ñëw ci sa réew ñëw ci sa biir diine nekk fa nga ñëw jël bakkanam ci ay yoo xam ne ni kenn xamuti mu doon xam nga ñii xeex ak seeni papa ray leen xam nga ba bakkan bu nekk bakkan la soo ma ko déggee damay tiit mais problème bi mooy que ne en fait lu sabab loolu lu sabab ñoom ñuy dund loolu faaw ñu waxtaan ci foofu la lépp nekk parce que loo bëgg a faj rek dangaa war a xam sabab ba lu mu doon lii sabab ba soo demee nga fatt ko problème bi nekk ci biir bis bu jeexee sabab ba dootul am te man dama gis ne waajur yi dañ ci jouer rôle bu ngande dañ ci jouer rôle bu ngande parce que nguur mënta matale lépp fépp ci àdduna bi nag nguur moom mënuta matale dalay fekk ci dara mu dooleel la ci mais soo nekkul ci dara amul fenn fu mu mën a jaar ak yow da ngeen di jéem a nekk ci dara mais waajur yi pour man danoo teg seen doom yi loo xam ne attanul parce que waajur bu nekk yow yaa war a waajal sa doom ci yoon yaa war a waajal sa doom ba ngay bay di am ñeenti téeméer soo jëlee ñaar fukk ba denc ko ne sama doom bi fii ba balaa ñu am ñaar fukki at su màggee dina fa fekk dara xam nga mais su fekkee ne yàlla def na sunu waajur yëpp ñu ci ëpp bari ci waajur yi waajaluñu seeni doom waruñu teg sas seeni doom waruñu teg sas seeni doom parce que dugalul leen ci jàng boo xam ne amee nañ fa ay diplôme yu nu war a am nekkuñu woon ci ay position yoo xam ne mënoon nañu sax jàng faf nag ba war a am yenn diplôme yi ndax vie bi ni mu méttee xam nga su boobaa xale boobu soo toogee naan ko sama facture ndox mee ngi ni dagg nan ma ndox góor bu toll ni yow ne yëmbalan ci biir kër gi mënuloo kaa faj kooku génn ci biti jaay ji café Touba maçon yi def lu nekk lu muy indi doo mës a am satisfaction ci loolu chaque jour nga koy xas parce que yaa ngi koy wan yeneen i doom yoo xam ne nii dañ leen waajal liñ fi def mais sa doom day jékki-jékki ne pour ma satisfaire sama yaay faaw ma tekki aw ma diplôme yaakaaruma ko fenn day sàcc lu mu gis day dem teg ko ci nar a sàcc ba weeru après su la nit ñi naree song pour xeex ak yow da ngay ngànnaayu da ngay xeex jame raye ak yooyu noonu yëpp donc dafa am lu bari loo xam ne nii ñun ñoo war a xalaataat ni ñuy dundee ci suñu biir parce que ku bëgg sa doom su tekkiwul yow yaa ko war a encourager toog ak moom ne ko muñal lii yëpp day jeex ay tolluwaay la. parce que même parents yi am na ci part de responsabilité. bu ngande sax pour man ñoom kese la sax. man mënuma concevoir tey mu jur sa doom ak jur ni mu méttee. nga war ko yar ci teg ko ci yoonu siraatal mustaqiim. mais léegi dama gis parents yi léegi ñi nga xamante ne ni ñu koy yoree seen i doom xale yi ndaw nga bàyyi leen ci mbedd bi ñuy taxawaalu. dafa doy waar. dafa doy waar te leneen li gën a garaaw mooy ku nekk xam nga sa doom su nekkee ci kër gi di wane ay jikko yu méngoo wala jikko ya nga ko doon yare ngay gis ci moom ay yenn jikko yi wala muy ñëw sa kër di indi yoo xam ne xam nga ne lii liggéeyu ko soo ko bëggee yow yaay dem police ne leen sama doom kat gis naa mu soppeeku. ñu teg ko ci yoon. ñëw leen ngeen lijjanti ci lan la nekk. parce que gis nga askan bi la plupart dañuy xaw a nu nga koy waxatee féewaloo ak armée bi. gis nga lu garaaw a ngoog lu nit mën a waxtaan. policier bu fekk benn bandi ci mbedd mi di def naka sudut noonu mu jàpp ko tëj ko def ko sauver. parce que su ko fa bàyyee ba kanam xaj na fa. diiru liñ lay denc ci kaso bi su dee benn weer la sax benn weer aar na ko sa bakkan parce que nekkuloo ci dara loo mën a loroo ci mbedd mi. ñu toog fa wax ak yow jéem la redresser jéem la defaraat ba nga xam ne soo génnee di nga jariñ askan bi donc pour man kooku du sa noonu pour man kooku ku la dimbali la mais ñoom sax dañ leen di pexeel parce que dañ leen téye comme seen i noonu te ñoom dañoo engagé wu jël seen life bi yëpp risqué ko di song ji koo xam ne wala ngay attaqué ji koo xam ne pour ñëw téye ko xamuloo li mu yore te ñenn ñi jàng nañ armation ba nga xam ne ni noo mënti toll ak grade boo mënti am soo ñëwee mën nañ la tër ñoom bandi yooyu noonu ñu ngi fi parce que ñu bari duggoon nañ ci armée bi génn amuñu liggéey dañuy xam nañ ngànnaay ñu koy utiliser ñenn ñi def nañ armation xam nañ su la songee nan la ñuy dalee sa kaw ba gaañ ak yooyu noonu yëpp donc bandi bi lépp la ëmb ci biir mais kii ñëw pour war laa jàpp sax pour ne dama lay yóbbu denc la sax dafa ñëw pour sauver la parce que su la dencul amaana di nga génn song ji keneen la nga fay yóbbu fekk kooku moo la ko ëppale foofu jël ci sa bakkan nga dee donc kon armée bi nekk ñu suñuy noonu dañ fi nekk juste pour jubal ñu pour dimbali ñu xam nga mais nag na waajur yi bàyyi pression yi ñuy teg seen doom yi vraiment metti na doom yu góor yi sonn nañu doom yu góor yi sonn nañu doom yu góor yi sonn nañu
na soxna yi wàññi pression yi ñuy teg seen borom kër te ñu yemale seen i bëgg-bëgg selon li nekk ci seen i poos parce que sëy du matériel jaamu yàlla la nañ ci dugg te yàlla rekk tax suñ ci bëggee am yàlla donc liy poussé góor ñi ñuy dugg ci lu bari dafa garaaw parce que tey société bi dafa jox faveur bu bari jigéen bi parce que jigéen la xelam gën a dal parce que su fekkee ne ci ni mu ko waxee te laa gàddul lu bari sa xel dafay dal parce que am nga jëkkër boo xam ne tey yow soo jëndul ceeb teg ko sa kër yaay kenn du la joxoñ parce que dañ naan jigéen nga sa mag ñu góor ñi leen di joxoñ la tekkiwu la soo kër gi su melut ni mu war a mel kenn du la joxoñ parce que dañ naan soxna nga góor gi la ñuy joxoñ ba tey kon yow amuloo pression boo xam ne nii di nga tàggoog sa sago ci yenn yi donc léegi tey sooy dem di liggéeyi fenn góor taxaw jigéen taxaw ñu am même xam-xam bi jigéen bi la ñuy njëkk a jël te jigéen bi yorul ku góor ki moo war a yore ko jigéen bi donc pour man su faveur doon am ki war a yore lañu war a jox faveur parce que kooku ay doomam su lu jàngul moom la ñuy joxoñ te lu joxoñ yaay ji su yaay ji dee liggéey di fayeeku salaire su jëndoon ay meuble teg ko ci kër gi sax ne waaw pour sagal sama jëkkër tey su sëy ba tasoon mu yenn ay meuble am yóbbu donc kon boppam lay sagal moom la fa tegal am na nag jigéen ñoo xam ne vraiment ñi ngi jàppale li may wax nii waxuma ko mais négativité bi nekk ci biir li war a tax góor ñi di génn di dem defi ji ay ñaawteef yu bari li koy sabab lu bari mooy bokk ci famille bu mel noonu la wala ànd ak jigéen bu mel noonu la xam nga daf koy indi mais suñuy wax naan jàmbaar boo gis rek am na jigéen bu am doole bu nekk ci gannaawam mooy jigéen bii toog naan la bul toog jugal bul découragé maa ngi ci sa gannaaw dinaa toog muñal demal jàmbaar nga kon góor ñëpp maa ngi fi di la xaar kooku lañ doon wax jigéen bi nekk ci gannaaw mais jigéen bi nga xam ne ni sa jëkkër su indiwul dépense sax sa waxtaan du bari boobu moom mooy poussé mais problème boobu parce que dañuy yaakaar ne lépp rek da nga koy lijjanti ak xët-xët alors que du noonu. ah du noonu parce que lu ñaaw li nekk ci mbedd mi jigéen ñi dafa ñu ko de rey yooyu ngay dégg yooyu ay góor a koy dem defi. léegi nag nan xalaat lan moo poussé góor ñooñu loolu ci la bokk. c'est important ku am soxna boo xam ne nii intérêt boppam doo nga tax muy sëy mooy poussé góor parce que góor bi day ragale dellu si ci kër gi te indiwul te mbëggeel kese ko ci dugal du leneen ku am yaay joo xam ne nii itam noonu nga mel ci say kaw doom bu nekk day bëgg su ñëwee satisfaire yaayam donc loolu yëpp di retourner ci kaw jigéen ñi ba ci papa yi nga xam ne nii aussi pare dañuy ñëw toog naa leen wooy maa ngi jëm maag xam nga nekk ci kër gi dimbaliwu leen ma ci saaku ceeb dimbaliwu leen ma ci nangam mais yow dimbaliwuloo say doom ci dara bàyyiloo leen fi dara jéemuloo woon lenn pour ñoom donc da ngay gis ne pour man yooyu yëpp c'est des choses yoo xam ne nii société bi dañ ci war a waxtaan dëgg la ci dëkk lan nekk nag boo xam ne dëkk bi diine daf fi am doole mais diine itam tegul kenn lu mu mënut suñu waxee dëgg gars yi dañuy jaxase cosaan bi boole ko ci biir diine bi ba nga xam ne nii en fait kenn dootut xam parce que ci loolu la nu màgg xam nga laay fu cosaan bi ak yooyu nag dugal ko ci biir diine bi ba teg nit ñi yenn gàllankoor yoo xam ne nii nit ñi àttanu ko yàlla tegul kenn lu mu mënul lu mu wax rek ne lii mën na nekk rek c'est parce que lu mën a nekk la su mënut a nekk rek c'est parce que ñun suñu bopp ñoo ci boolee lu ci bokkul. ok mais loolu moom nekk lu am solo loolu parce que ñun ñi nga xamante ni ay jigéen lañu dañoo war di jàppale li nga xam mooy njaboot gi. gën leen a encourager. te taxawu leen it aar leen ci lépp ndax ñun am nañ ci part de responsabilité comme ni nga ko waxee. mais c'est important ni gën ci bàyyi xel. tey ma gis ni temps yaa ngi nekk studio di enregistrer li nga xam mooy sa album bi. mais nga génnee li nga xam mooy àdduna. mu nekk lancement album bi. waaw bu bëggoon xam lu indi turu album bi. waaw àdduna njàngat ni ma ko gisee. day dellu si waat même presque ci liñ doon waxtaanee. parce que danoo nekk ci dëkk yoo xam ne ñeent yi ñoo ñu tënk. diine loi aada société ak sax mën naa ci teg waajur yi kenn ku nekk daa ñëw rëddal la yoonam bu mu bëgg yow nga jaar fa diine ne la nii laa bëgg nga mel lii nga war a def nguur ñëw ne nii laa bëgg nga mel fii nga war a yem aada ñëw daal ne nii laa bëgg nga mel ko lii mooy li nga war a jëfe waajur yi ñëw nañu kii lan bëgg nga nekk société bi ne nii lan bëgg ngay doxe mais ci kaw li ñuy lim yëpp ba tey yow mi ci nekk waxaguloo noo bëgg a doxe waxaguloo koo bëgg a nekk waxaguloo noo bëgg a mel lépp dañ la ko imposé te ñooñu la imposé loolu yëpp ñoom fexe nañ ba réussir diine réussir ko
aada réussir na parce que diine tey kilifa diine boo ci mënti dem këram mi ngi ci teraanga ku ñëw am sa soxla ñu fajal parce que mënuloo bëgg a gindi doomu aadama bi te mënuloo ko dimbali donc ku ci nekk da ngay ñaan yàlla na fi dara fanaan si ci xaalis pour borom jafe-jafe su ñëwee ma fajal ko nguur gi tey ay projet mag ak nit ñi am soxla di dem si ñoom ñëpp dinañ fexe ba kenn ku nekk su ñëwee yàlla naa am lu ma koy jox ba moom ci projet mu nekk ci noonu la aada mel mais aussi parent bu nekk it mi ngi ñaan lu ma yore sama njaboot ak lu ma leen fi dencal ëllëg société bi kenn ku nekk mi ngi xëy di wuti donc yow mi tënku ci ñooñu nag soo dof-dofloo ba réussir mooy yeneen li ci des yëpp duñ la wekk doo ci bokk doo fa am doole donc defal la tout que yow sa rêve nga jéem a fexe ba tekki parce que soo tekkee ñëpp accepté la donc tekki boobu nag teg ko ci lu logique mooy que ne am na foo xam ne soo fa tollee da ngay sañ say nopp ne lii laa bëgg a def nga jublu ci loolu bunt bu ubbeeku bul jàdd continuer ci li nga bëgg a def soo fa nekkee yàlla fekk si la nga réussir donc moo tax wayu àdduna boobu noonu ma ciy wax naan du kii la tere béggee moo ngi nii di béggee ki la tere nelaw a ngi nii di yàndoor kon looy xaar des na ci yow jox ma sa loxo kaa ñu dem muy clip bu bees bi di àdduna muy clip bu ma def mu génn le 1er janvier bi la génn donc xam naa ne kon dañ koy seetaan rek kon donc ñu teg clip bi nga xam moom mooy àdduna bi daal di koy bëggalee fans yi su ko defee ñu retourné waat ci àdduna ni waaw
Mame Balla da nga développé tonne bu am solo muy àddina mais nag li ma jaaxal mooy gis ñu ko ci biir clip bi selon que li nga way ci clip bi quoi en fait àddina bi. waaw en fait li tax ma def ko mooy que ne danoo toll ci àdduna boo xam ne nii aussi dañuy commercialiser suñuy clip yi pour ñu mën ko exposer ci yenn chaîne télé yi mu mën fa dox ci côté international surtout nga xam ne ñoom ci image la ñuy dox am na yenn thèmes yoo xam ne nii soo ko développé tamit pour nga am image bu méngoo ak thème bi ngay wax dafay xaw a jafe trop donc loolu temps bi muy jël ñu war a mën a réaliser clip boobu ba mu méngoo ak thème bi nga jël dafay xaw a jafe léegi nag li ñuy def mooy def benn affaire boo xam ne day simple ci ki kay seetaan clip boo xam ne nii bariwul càmbar nekk ñu di def benn scénario ci gannaaw tourner fii dem fii génn fii ak yooyu noonu mooy defoo ko benn clip boo xam ne sur place mais image boo xam ne nii ku déggut langue bi su xoolee clip bi rek day am satisfaction donc moo tax ñu jël lépp def ko clip bu écran fond ba pare aussi bu rafet qualité image bu nice boo xam ne nii vraiment loolu rek moom moo taxoon ma def ko ci mais li ëpp solo ba ëpp solo mooy làkk bi ñuy làkk ci biir nekk na làkk boo xam ne Sénégal ñëpp mën nañ ko dégg muy olof te message bi nekk ci biir Sénégal bi yëpp mën nañ ko jariñoo muy àdduna ak li ci biiram àdduna nag moom kenn mënta clip lépp ndax dafa yaatu ndax àdduna bu la dara jaral ngay rëccu na nga bañ te nga jéem a fipp àdduna bu la dara jaral rëccu ndax fii dara jaru ko fi xam nga kaa ñu fecc bi nag mooy juste loo xam ne nii nit fenn rek la moomee boppam su jógee di fecc nu ko neex la koy fecc nu ko neex lay défilé woo foofu rek nga moomee sa bopp quoi donc loolu rek laa gis loo xam ne am nañ ko fi tey ñu ne wërëb nga jóg fecc soo feccee kenn ku naan la du nii nga war a feccee ak nangam ak nangam loolu na nga ko yëgee noonu ngay feccee donc nag kaa ñu fecc boobu mooy moom sa bopp moomal sa bopp loolu lay tekki moomal sa bopp te nga jéem a def le tout réussir te xam ne soo ñëwee société bi dina la accepter soo ñëwee diine bi dina la accepter cosaan dina la accepter nit ñi dina la naw parce que ci ngay mën a def dara ci sa réew loo xam ne nii dañ naan kii doomu réew mi. bu ko xam tey lan moo la ci inspiré. ni ma ci inspiré yëpp mooy que ne sama jaar-jaar. mais jaar-jaar bi kële di dund aussi ci mbedd mi parce que gis nañ ko fi. tey jii ku ñàkk am na foo xam ne mënoo fa dugg. tey jii ku ñàkk dëggantaan sax su ne am na nit ku bon ku nekk ci koñ bi yow lañ koy jiim ku ñàkk lu réer yow la ñuy xalaat na yow rek yaa ko war a mën a jël donc loolu mooy boolewul na ci société bi bokkuloo parce que yow négativité bi yëpp yow lañ koy këpp donc nag ñi am ñëpp tey jii su benn millionnaire toogoon fii benn 500 réer fi sa xel du daj na moom parce que la da nga naan kii soxlawu ko ay millions la yore kan moo ko war a jël Mame Balla kat moom moo ko war a jël parce que bi muy ñëw réew loolu voilà donc c'est ça te pourtant waa jooju mën na ko jël de borom million boobu dolli ci million pour am 1,5 million mën na ko jël léegi nag kon kii ñàkk li ko war mooy na jóg jéem a dem wuti ji jéem a def le tout pour réussir su ñëwee rek am ndam te lu mën a nekk la réussir lu mën a nekk la ci yow rek la des nekkal ci dara te gëm ko su yàggee ñëpp fekk la si lu mën a nekk la. comme temps yaa ngi studio di enregistrer sa album bi est-ce que mën nañ ko xaar. waaw en fait du album bu may génnee pour jaay. album bu may maye la. te par single laa koy may parce que su fekkee ne yaa ngi def musique boo xam ne da nga ci bëgg waxtaan ak sa askan. teg leen ci yoon doo leen ko jaay. da nga koy jël jox leen ko ñoom ñu en fait mën a jot message boobu noonu donc foofu laa toll pour sama réew ba pare aussi musique ak ay projet musique ak communication parce que lii la ñu soxla mooy ay émission yoo xam ne dañuy mën a toog waxtaane ci tolluwaayu réew mi fan la toll ak fan la bëgg réew bi dem fa donc da ngay gis ne voilà ci loolu laa nekk actuellement. waaw ñu bëggoon nag comme génn nga àdduna mu nekk titre bu neex boo xamante ni gars yëpp a ngi koy apprécier ma bëggoon nag nga may ñu tuuti ci kii yàlla benn son bu neex sax. waaw am naa benn son bu may waaj a génnee ci Valentin bi moom laay defar clip actuellement. mu tudd sama tànneef parce que ñëpp xam nañ ma ci wayu mbëggeel. te ku ne xam na ni mbëggeel fi ne ni mu mel ci àdduna bi ah. non mais en fait àdduna mbëggeel moo ko yor. moo ko yor waaye àdduna moom mbëggeel rek lépp lu tey jii fii ñu nekk nii diwaan bi. liñ fiy def yëpp lu ñu bëgg la. donc noonu la àdduna di doxee ku nekk ci li nga bëgg rek ci ngay dox pour man en fait ku ci doxut rek regret dina la ci fekk te rëccu rek moom mooy indi yenn tumuraanke yi yenn gàllankoor yi nga xam ne moom la ñuy am quoi. ba bàyyi rek ngay yëkkati tuuti sax. ok
parce que internet yi nga xam te ni ñu ngi seetaan parce que namoon nañu la. ah boobu baat bi xaw na diis ci suba ba léegi maa ngi ci communication mais dara dina ci kii. yaa ngi mel ni ku ñu tànn ci seen biir jagleel ma mu mel ni may góor gu ëpp chance ci am lu ko mu soxna yow yaay ki may bégal sudul woon ak yow mi xawma li doon sama life today to yow janook yow mi mel ni ma ko bëggee woon sa taar su ma nekkee ci lëndëm moo may leeral mel ni nga ni ma bëggoon sama jigéen mel ni yaa ne sama xol bi man yaa ki may beggaloo man de bëgg naa la ràññee naa la. Machallah ah mais machallah lii nii neex na single bi lool dina ñëw single bi dina ñëw gars yi dina nii bis bu génn moom. waaw non Valentin bi xam nga faaw ñu dencal gars yi seen. oui seen Saint-Valentin bi parce que surtout. Saint-Valentin bi moom benn moment la boo xam ne nii nit ñi dañuy dund bëgg la donc nag faaw ñu ànd ak jamono. xëy na wax ji bëri na projet yi lii ak lii Sénégal nii la war a def mais ba tey tamit ñu ngi dund musique quoi faaw ñu indil gars yi musique boo xam ne nii dina ko jar aussi parce que du communication bi kese. donc macha allah ouais. la woon ba tey ma nga fa mu nekkoon ba tey ndax macha allah baat daa ngi fii ah ngay way lu neex ñi ngi jëkk ñi ngi fi ne suñu faral pour tëj émission bi mais avant ñuy tëj nag bëggoon naa xam fi ne ci yan projet nga nekk. waaw actuellement maa ngi Sénégal comme li ma waxoon rek di def phase promo pour wan ñëpp ne ñibbisi waat naa Sénégal définitivement et maa ngi ci samay projet yëpp ay projet dialogue la communication ak jeunesse bi parce que faaw ñu waxtaan ak ñoom ci lu bari jafe-jafe yi fi am waxtaan ak ñoom ci ñu jéem a trouver ay solution pour que ñu gëm suñu bopp liggéey réew mi te jariñ réew mi dialogue échange culturel que ñu dem dugg ci àll bi parce que c'est l'heure que tey gox bu nekk ña fa nekk suuxatal seen gox seen kii yi quoi seen gox comme tey jii waa Casamance dañuy ñëw ba Dakar pour enregistrer fii ñëw fii pour defee fi seen promotion defee fii lépp après su yàggee ñu ne dañoo bëgg a jege télé yi ak yooyu daal di fiy toog waa Ndar di def noonu waa feneen ak feneen di def loolu donc seen dëkk yi naat bi mu war a naat du ko naat donc qu'est-ce qu'on peut faire ba kenn ku nekk nga installé wu fi nga nekk lépp li nga soxla woon Dakar nga mën ko fa am ba mën a liggéeyal sa gox sa zone ba waa Dakar di la soxla donc loolu mooy projet bi nga xam ne ci côté communication boobu noonu laa nekk ak jéem a xool nan la ñu mën a jëlee ay yenn producteurs yu nekk Europe ñu ñëw dugg ci gox yooyu toog former boy yi fa nekk créer fa ay yenn studio former leen jàngal leen nan la ñuy mën a def ba mën a jariñoo seen gox yooyu waaye donc ci projet yooyu laa nekk nag mu laaj nag liggéey bu bëri ak énergie bu bëri ak communication bu bëri waaye. ok boobu nag nga wax léegi sa mot de la fin rek su ko defee nag ñu daal di tàggatoo. waaw di kontaan vraiment ci invitation bi. di wax seen chaîne bi yàlla na ci yàlla def mu dem ba am ay millions vues parce que njariñ rek laa fi gis te luy jariñ réew mi rek. moom moo am solo di wax Sénégal jeunesse bi nañu engagé wu. nañu engagé wu parce que réew mi suñu loxo lay nekk te lépp lu fi yàq lu nekk rek ëllëg suñuy doom ñooy jànkonteel ak moom te ku nekk yaa ngi xalaat sa ëllëgu doom donc nag képp koo xam ne ni dëgg-dëgg yaa ngi xalaat sa njaboot googu noonu day yoon nga bàyyi fii loo xam ne ni ëllëg su meññee say doom mën na ko jariñoo te lu rafet rek la war a doon mais lépp na nga ko teg ci dal teg ko ci mbëggeel parce que ci la lépp xaj donc di nuyu ñëpp di jégalu ci sama absence waaye du woon lenn lu dul dem wuti ji xam-xam bu ma ñëw pour partager ak nation bi. defe naa yéen ñi nga xam te ni yéen yéenay soppee Mame Balla kontaan ngeen te it di leen remercier bu baax a baax di leen jox dig daje rek semaine prochaine incha allah ak sama beneen invité fii ci Nouvelle Vision TV 313. yaa ngi mel ni ku
ñu tànn ci seen biir jagleel ma mu mel ni may góor gu ëpp chance ci am lu kum soxna